kuy doomu daara war naa jóg tey sargal Sëriñ Cheikh Tidiane moo ma tax ma fentu ci way Cheikh Tidiane boroom jamono. Cheikh Tidiane si moonu xamal falsafaam ba yem jamono, moo taxit ba tey ji la waay donga daara kenn yëpp ko. donga daara kum fi dajeel boo layoo mu daldi la yey, xam na diine xam jamono. Cheikh Tidiane si wax na ko. donga daara warul laate ngay taxaw liggéey ci sa réew. donga daara daa war a tax kay nga doon ki gën ci sa réew. Cheikh Tidiane si xàll na yoon ay ca leen ñu jaar ci jaway, ab sëriñ bu dee tudd doom jiite jàkka rek doy ko. Cheikh Tidiane si yaa fi sigil donga daara yaa ko sagal, moo taxit ba donga yi tey ñépp ngay rajax-rajaxi. yem na Afrique ak li ko war ndax xam-xam bu rëy ba mu yor, ak yitteem ju rëy jamula mbool de yem na waa jamono. soko sim gi moo ko jëndoon ak yeneen yu kenn yëgul, moo taxit ba luy politique donga daara xam ci cëram. moo juddoog wilaaya gu rëy aw turam indaale na ko. Cheikh Tidiane Serif turano moo ko tànn muy royuwaay. Cheikh Tidiane ku muy sëriñam war nga farlu lool te taxaw, lépp luy tabax àdduna kenn warul la caa jiitu. Cheikh Tidiane ku muy sëriñam war nga roy ci moom wan mer, doo waxit ñu jéppi la ca loo defit mu mel ni ngala. Asalaamaaleykum mbokk yi, loolu ñun ñoo ko barkeeloo def ko hommage ci suñu sëriñ suñu soppe di sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu. ku ne xam na ni le 15 mars bi tabaarakallahu mooy anniversaire am, ñuy fàttaliku bis ba mu dëddoo àdduna tabaarakallahu. kon nag loolu ñu ngi ko koy rendre hommage, waaye tamit di ko ndokkeele soppeem yépp incha allah. kuy doomu daara war naa jóg tey sargal Sëriñ Cheikh Tidiane moo ma tax ma fentu ci way Cheikh Tidiane boroom jamono. Cheikh Tidiane si moonu xamal falsafaam ba yem jamono, moo taxit ba tey ji la waay donga daara kenn yëpp ko. donga daara kum fi dajeel boo layoo mu daldi la yey, xam na diine xam jamono. Cheikh Tidiane si wax na ko. donga daara warul laate ngay taxaw liggéey ci sa réew. donga daara daa war a tax kay nga doon ki gën ci sa réew. Cheikh Tidiane si xàll na yoon ay ca leen ñu jaar ci jaway, ab sëriñ bu dee tudd doom jiite jàkka rek doy ko. Cheikh Tidiane si yaa fi sigil donga daara yaa ko sagal, moo taxit ba donga yi tey ñépp ngay rajax-rajaxi. yem na Afrique ak li ko war ndax xam-xam bu rëy ba mu yor, ak yitteem ju rëy jamula mbool de yem na waa jamono. soko sim gi moo ko jëndoon ak yeneen yu kenn yëgul, moo taxit ba luy politique donga daara xam ci cëram. moo juddoog wilaaya gu rëy aw turam indaale na ko. Cheikh Tidiane Serif turano moo ko tànn muy royuwaay. Cheikh Tidiane ku muy sëriñam war nga farlu lool te taxaw, lépp luy tabax àdduna kenn warul la caa jiitu. Cheikh Tidiane ku muy sëriñam war nga roy ci moom wan mer, doo waxit ñu jéppi la ca loo defit mu mel ni ngala. asalaamaaleykum mbokk yi, loolu ñun ñoo ko barkeeloo def ko hommage ci suñu sëriñ suñu soppe di sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu. ku ne xam na ni le 15 mars bi tabaarakallahu mooy anniversaire am, ñuy fàttaliku bis ba mu dëddoo àdduna tabaarakallahu. kon nag loolu ñu ngi ko koy rendre hommage, waaye tamit di ko ndokkeele soppeem yépp incha allah. kuy doomu daara war naa jóg tey sargal Sëriñ Cheikh Tidiane
moo ma tax ma fentu ci way Cheikh Tidiane boroom jamono Cheikh Tidiane si moonu xamal falsafaam ba yem jamono moo taxit ba tey ji la waay donga daara kenn yëpp ko donga daara kum fi dajeel boo layoo mu daldi la yey xam na diine xam jamono Cheikh Tidiane si wax na ko donga daara warul laate ngay taxaw liggéey ci sa réew donga daara daa war a tax kay nga doon ki gën ci sa réew Cheikh Tidiane si xàll na yoon ay ca leen ñu jaar ci jaway ab sëriñ bu dee tuddu doom jiite jàkka rek doy ko Cheikh Tidiane si yaa fi sigil donga daara yaa ko sagal moo taxit ba donga yi tey ñépp ngay rajax-rajaxi yem na Afrique ak li ko war ndax xam-xam bu rëy ba mu yor ak yitteem ju rëy jamula mbool de yem na waa jamono soko sim gi moo ko jëndoon ak yeneen yu kenn yëgul moo taxit ba luy politique donga daara xam ci cëram moo juddoog wilaaya gu rëy aw turam indaale na ko Cheikh Tidiane Serif Turano moo ko tànn muy royuwaay Cheikh Tidiane ku muy sëriñam war nga farlu lool te taxaw lépp luy tabax àdduna kenn warul la caa jiitu Cheikh Tidiane ku muy sëriñam war nga roy ci moom wan mer doo waxit ñu jéppi la ca loo defit mu mel ni ngala asalaamaaleykum mbokk yi loolu ñun ñoo ko barkeeloo def ko hommage ci suñu sëriñ suñu soppe di sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu ku ne xam na ni le 15 mars bi tabarakallahu mooy anniversaire am ñuy fàttaliku bis ba mu dëddoo àdduna tabarakallahu kon nag loolu ñu ngi ko koy rendre hommage waaye tamit di ko ndokkeele soppeem yépp insha allah تجرأتم أنتم عليه برسمه السلام عليكم بوكي abonné leen ci suñu chaîne bii di Serigne Mamour Gassama TV abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo